lu baax de kenn du ko xeebal nit déedéet mais nit dina def lu baax ci lu baax loolu mu def ñu jàngat ci xam ni ñun dañoo dellu gannaaw gu bon ñun waa Sénégal dañu dellu gannaaw. am na benn jigéen bu baax bu tudd madame Guissé dafa dem ci diwaanu Jolof joxe fa lu toll ci 16000 serviettes hygiéniques mooy yi jigéen ñi di soxla bu ñuy gis mbaax di ko jëfandikoo. nekkate ci Sénégal am na ay dëkk am na ay zone am na ay localité yoo xam ni élèves yi nga xam ni majeur nañu wala ñu commencé gis mbaax bu ñu demee ci di gis mbaax dootuñu mën a jàngi parce que du ñu am ay moyens yu ñu jënde serviette hygiénique ngir mën a protéger seen bopp te kenn du leen xamal dara mën a suturaal seen bopp te kenn du leen xamal dara. nekkati serviette hygiénique am na gox yoo xam ne fii ci Sénégal ba tey luxe la fa c'est inimaginable loolu neexut a dugal ci nopp fi jamono toll ni jamonoy doxee ak fi àdduna toll loolu war naa yee kilifa yi nekk ci l'école yi di remonter xibaar yi ci kilifa administration yi ñu xam ni gox yi ñuy jiite am na ndóol gu fa nekk am na manque de développement bu fa nekk am na itam ñàkk a yeewu bu fa nekk ci nit ñi ba tax na am na yoo xam ne mënaluñ ko seen bopp ba tey c'est inimaginable lu mel ni ay couche à jeter lu mel ni ay serviettes hygiéniques ak yeneen yu mel noonu ñu wax di ko jëfandikoo ngir suturaal sa doom ak suturaal sa jigéen bu ñu demee ba mu nekk luxe ñu ciy dajale benn loo dem di ko séddale ci ay école ngir dimbale ko xale jigéen yi nga xam ni dañuy toog war a jàng te duñu mën a jàng parce que dañuy indisposé jaadu nañu poser ay question ni Sénégal fan la jëm ak fi ñu toll ñun tey Sénégal fan la jëm nit ñi yeewu nañu nit ñi xam nañu ce qui se passe mais dañoo ndóol nit ñi dañoo ñàkk am na gox yoo xam ne commerçant yi duñu fa dem duñu fa yegg am na nit yoo xam ne nekk te xamuñu ni serviette hygiénique mais nécessité la du luxe mënuñu koo jëfandikoo amuñu këpp di ko jëfandikoo quel dommage kenn xamul lan lay tekki loolu amul signification loolu kenn amul noo koy woowee lu dul dellu gannaaw lu dul ñàkk développé ba ay bonne volonté di dajale seen alal pour di ko yóbbu ci ay lycée pour dimbalee ko jigéen ñooñu ba ñu nekkee ci seen jamonoy période du leen empêcher pour ñu mën a dem jàngi. Est-ce que du honte loolu est-ce que du gàcce loolu est-ce que lii mën naa tax Sénégal développé imaginez tey ñaata nit ñoo nekk ci buntu hôpitaux yi di soxla ñu opérer leen ñaata nit ñoo nekk ci buntu hôpitaux yi di wut ñu hospitaliser leen ñaata nit ñoo nekk ci buntu hôpitaux yi di bëgg am une orientation bu leer ci service bi ñuy dem ci hôpital ñaata nit ñooy souffrir ci ay tawat yu ñu mën a faj mais mënuñu am accès ci fi ñu koy fajee moo xam li koy sabab wàllu finance lay doon moo xam li koy sabab manque d'orientation information lay doon moo xam li koy sabab ay fajkat yu doy waar lay doon moo xam li koy sabab jumtukaay yu doyul ci fi ñuy faje lay doon moo xam li koy sabab bari na ay causes yu ko mën a indi tey nit ñi di souffrir fi jamono toll ni tawat yi bare bu fekkee jigéen dinay indisposé te du utal soglaay deretam ndax amul serviette hygiénique est-ce que xam ngeen ban conséquence la mën a am ban jeexeetal la mën a def ci yaramam infection mun na cee am ak yeneen yoo xam ne kenn xamu ko mag ñi bu njëkk dañ doon sellal seen deretu période mu nekk sutura ci ñoom jamono tollootul ci nit di ngembu jamono tollootul ci nit di tëñlu jamono dafa toll léegi ci nit mën a nekk ci période te kenn du ko xam nekkate am na gox yoo xam ne ba léegi dañu leen di yóbbul ndimbal ay serviettes hygiéniques ngir doolele leen ko ngir jàppale leen ko ba du leen empêcher ñu jàngi bu fekkee ay jànq lañ quelle honte mbokk yi yéen ñi nekk ci réew mi jiite yéen ñi yeewu yéen ñi téye moomeelu askan wi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk bàyyi leen xel nit ñi lillahi wa rasul bàyyi leen xel ñi ngeen jiite lillahi wa rasul mbaa xam ngeen ne amu leen pouvoir
nit ñi ñoo délégué seen ay pouvoir denk leen ko bu leen lekkati seen alal bàyyi leen bu leen ñàkk dara jaal bu leen ñàkkal fayda bu leen ñàkkal fulla génneeku leen bàyyi leen xel am na yoo xam ni gàcce la lan moo tax ñu egg ci étape boobu lu tax ñu egg ci niveau boobu tey fii ñu toll ñun Sénégal war nañ ko dépassé warut a am benn gox benn dëkk ak lu mu sori ci Sénégal ay jigéen yuy dund te xamuñu nécessité serviette hygiénique loolu mënut a nekk jaaduwul ci fi ñu toll ci Sénégal te bu ay élection jotee ñooñu ngeen di xeeb noonu ndax yeewuñu ñooñu ngeen di xeeb ndax xamuñu ñooñu ngeen di xeeb ndax amuñu doole amuñu alal di ngeen dem ba egg ci ñoom ngir dagaan leen seen ay kàddu ñu voté leen parce que ñoom ñooy vrai électorat bi nag ñoom ñooy voté ñooy fal ñooy fol li ñuy exiger bariwul li ñuy demander bariwul bu ñu tawatee duñu faju bu ñu xiifee duñu lekk bu ñu maree duñu naan ñu bari ci ñoom dañuy yelwaan ku ci am 2000 francs mu doy la pour 2 jours wala 3 jours pauvreté boobu duñ Sénégalais yi jànkuwanteel di ko dunde télévision rajo portable ba léegi muy continuer ci yenn ci ay gox ci Sénégal di fa nekk luxe am na ñoo xam ne tey fii ci Sénégal am na ñoo xam ne tey fii ci Sénégal am na ñoo xam ne tey ci Sénégal fii boo leen nee nit mu ngi am problème serviette hygiénique duñ ko gëm alors que bu élection jotee nga dem ci ñoom laaj leen seen ay kàddu def fa campagne indi fa say oto loolu mooy ñaawal leen loolu mooy doyadal leen loolu mooy toroxal leen noppi pour naan ci seen ndox teen ngir ñu jox la sa carte seen carte noppi bokk ak ñoom seen añ seen mbaxal seen sulux seen laaxu jaaxaan seen dëxin noppi nga ngir bokk ak ñoom uniquement pour gagner seen confiance pour ñu jox la seen ay carte ci élection ragal leen yàlla ci li ngeen di def ci ñi ngeen jiite askan waa ngi souffrir ndóol gi gagné na ay gox yu bari ci Sénégal askan waa ngi souffrir jamono ji ñu toll lu leer la ñuy wax am na ñuy dem di raasi ay déem def ko ci saako dem jaay ko ngir xaalis boobu ñu ndugg ci wenn jën tuuti carotte tuuti chou pommé ngir mën a dem togge ko añ am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy dem di xolliwaane ji gerte ngir mën ci dajale li ñu leen di fay ci buuse ak tuuti weccet ngir ñu mën ci toggal seen ay njaboot am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi dugg ci àll bi di dagg ay bant ay ñax ngir di ko jaay d'accord daan doole la liggéey la mais c'est juste pour alerter leen xamal leen ni askan wi ñu ngi dund ndóol xamal leen ni askan wi bokk nañu ci alal ji ngeen di lekk bàyyi leen xamal leen ni askan wi bokk nañu ci alal ji ngeen di détourné xamal leen ni askan wi injustice sociale bi fi nekk ëpp na kañ la ñuy yeewu kañ ngeen di noppi pour génn ñu ñun ci ndóol gi ñuy dund kañ ngeen di noppi pour partager ak ñun li ñu moom bokk ko kañ mais kañ Sénégal lépp luy teraanga ci àdduna bi ngir nga développé wu am na fi Sénégal am na phosphate Sénégal am na xeer bu ñuy defaree ciment ak ñeenti usine ciment Sénégal am na ndox Sénégal am na jant Sénégal am na suuf Sénégal am na béton Sénégal am na fer Sénégal am na lépp tey la tabax gën a cher tey la tabax gën a jafe ba ndaw lu am kër def nga ne sa Bamba maase na xam nga maa ngi wax ak benn kilifa mu ni ma njariñ loo fekke ambition bu gàtt la parce que dafa mel ni yow li nga war a am pour yow dong ak sa njaboot moo la doy alors que nit dafa war a tekki ba tekki waaleel ñeneen kenn ku nekk bu jàppee ni moom dafa war a nekk cëslaay boo xam day mënal boppam mënal keneen mënal itam njabootam waa nga xam ni njariñ du loo fekk nit dafa war a liggéey guddeeg bëccëg mais fan ngay liggéeyee ak kan ngay liggéeyal ban opportunité lañ la jox pour nga liggéey yaa ngi xalaat yaa ngi def ay projet yaa ngi teg ay plan mais ban yoon ban réew boo defaree sa nebedaay moringa ñu exporté indil la ko nga defar sa xobu karasol ñu exporté indil la ko nga defar sa cere ñu exporté cere indil la ko nga defar sa bay sa pomme de terre ñu exporté indil la ko nga defar sa tiga dege ñu exporté indil la ko ñun li ñuy bay lépp ci suñu suuf dama amal ñu njëriñ lépp li ñuy bay
dañu koy jënd yóbbu ko bitim réew defaraat ko ñëw jaay si ñu ko kañ la ñuy génn ci ndóol seet leen yàlla. ma dellu soit ci sama sujet ba ci départ bi mooy dañuy dajale ay lot serviette hygiénique di ko yóbbu ci ay école ngir dimbalee ko ay élèves yóbbu ñu indisposé duñu mën a jàngeeti ndax amuñu man-man ak kantan bu ñu jëndee paquet service hygiénique buy jar 1000 francs ba ñu leen koy dajale di leen ko jox am ci sax faf ñoo xam ne xamuñu ko. quelle honte neexutu dugal ci bopp. jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média abonné leen suñu chaîne di àndandoo ak ñun te ngeen defal ñu ay proposition ci ay sujets yu ñuy mën a waxtaane ak yéen joxe ci suñu xalaat te ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ñuy wax mu méngoo ak li population bi di jàmbat mu méngoo ak njariñal population bi ñu ngi ñaan yàlla toujours di nekk militant wu peuple bi di wax ngir peuple Sénégal ñu ngi ñaan yàlla toujours di nekk jaamu askan wi ci toujours di leen dénoncer loo xam ni coono ak métit ak poids bu ñu leen teg la te mu mënul leen a moytu ñu mënul leen ko bañ a tegal MMD Média mooy seen chaîne toujours ñu ngi ànd ak yéen abonné leen joxe ay idées joxe ay sujets incha allah daañu gën a yaatal na suñu ay programme ci fan yi di ñëw ak ay chroniqueurs yu am solo ak ay innovation yu am solo ay liggéey yu gën a méngoo ak ni jamonoy doxe yoo xam day nekk 100% sénégalais mais surtout 100% le peuple loolu dong moo ñu ñor loolu dong moo ñu yitteel abonné leen ci télé bi jaa ngeen jëf.